kon Cheikh Yérim Seck loolu lépp day wane ne tappalekat nga yow nag tappale warul la parce que yow nit nga koo xam ne dañ laa xam nag dañ laa xam ndaxte d'abord dangaa nekk nit koo xam ni ci sa cursus scolaire yëpp ak universitaire kenn mësulaa gis nga taxawal sa réew wala taxawal ay principe ci say intérêt bopp rek nga mës a taxaw comme tey ci man ñu jàng ndox man université Gaston Berger bu Saint-Louis mën nañ koo firndeel def nañ assemblée générale à l'université Gaston Berger ñu wàcce la AG foule bi demandé étudiants yi demandé nga war a jël parole yow Cheikh Yérim Seck comme tey ci man nga war a jël parole yow Cheikh Yérim Seck ci assemblée générale ñu wàcce la ci assemblée générale parce que dañuy jàpp na yow tu es un traître et que tu es au service et que tu es un mercenaire et que tu es un opportuniste ci wetu recteur que yow yaa daan dem di nettali recteur li ñuy def que yow yaa daan dem di nettali au rectorat lépp li nga xam moom la étudiants yi doon def loolu lañ la fa tuumaaloon ci université Gaston Berger ñu taxaw di def assemblée générale nga ñëw ci période de grève war a jël parole ñun la wàccal parce que tu es un mercenaire loolu comme tey ci man yow Cheikh Yérim Seck loolu les gens de ma génération yi nga xam ñoo nekk ndoon université Gaston Berger ñëpp mën nañoo firndeel li may wax ni yow Cheikh Yérim les autres aspects du ma ci dugg mais yow Cheikh Yérim tu as toujours été un opportuniste loolu nga dund foofu université Gaston Berger ci loolu nga mës a nekk parce que ku ne gis na fan yëpp ci net bi Moussa Dadis Camara wax lu garaaw ci yow Cheikh Yérim Seck te loolu mu wax day firndeel li ma wax nii que ci sa intérêt rek nga mës a nekk yow Cheikh Yérim Seck Moussa Dadis Camara dafa wax ab journaliste ivoirien également wax ñaar yëpp de wax yoo xam ni méngoo nañ la seule différence entre le journaliste ivoirien bi la traité comme un mercenaire ak ki nga xam ni moom mooy Moussa Dadis Camara mi nga demoon seeti en Guinée Conakry montant wu xaalis bi rek moo wuute waaye ñoom ñaar ñëpp dañ laa présenté comme ab tappalekat boo xam ni yow da ngay chantage ay kilifa te ci loolu nga mos a nekk depuis nga nekk Jeune Afrique loolu nga def ay présidents yu mel ni ay ñoom Omar Bongo ak ñu mel ne moom dem ni cëpp seen réew en tant que journaliste Jeune Afrique dem def say investigation ba xam lu bari ci réew mi ñëw chantage leen pour soppi li ngay bind wala wala pour bañ a bind ci ñoom loolu nga mos a def defoo leneen kon yow ci salte yooyu lañ cay yàgg journaliste ivoirien bi li mu wax mooy quand le général est décédé là-bas pour dans la crise guinéenne nga moom mu demoon fa pour couvrir les événements ñëw fekk la ngay doog a génn ci Dadis Camara nga ñëw ne leen jarul ngeen fay dem parce que kii il ne vaut rien moom Dadis Camara jërta bind ci moom journaliste bi ni moom loolu bi nga ko waxee dani man sama moroom journaliste bi moom may wax nu may defee sama liggéey ak nu ma ko dul defee nee na mu daal di dem dugg toog ak Moussa Dadis Camara ni leen yéen dinaa leen jox information yéen journalistes yu sérieux yi waaye journaliste bu mel ni Cheikh Yérim Seck ñëw fii toog ak man di ma laaj 500 millions guinéens kooku duma ko jox sama xaalis parce que c'est un journaliste qui n'est pas sérieux donc Cheikh Yérim Seck yow doo journaliste mercenaire et un vulgaire mercenaire yow notre génération suñu rôle dafa war a taxaw ci li nga xam ni moom mooy intérêt Sénégal parce que ñun suñu génération nous sommes une génération de rupture ñun dañu ñëw fekk ci réew mi une génération moom si depuis 1960 dañoo nekk di lekk alalu askan wi di pàccoo alalu askan wi di yàqte alalu askan wi ànd ci ak France ak un système qui est là boo xam ne bëgguñu fi jóge parce que li ñu bëgg mooy sénégalais di gën a ndóol ñoom ñuy gën a nekk ci gouttanda ñun suñu génération loolu lañu fekk muy une génération ñun dañu souffrir ñu nekk une génération am si dañu mës a xeex pour les libertés xeex pour l'état de droit nga xam ne taxaw nañ boor bu ne ñun suñu génération naam yow mosoo cee bokk comme ni ma ko waxee parce que yow mosoo bokk ci xeexkat yi nga xam ñoo nekkoon ay étudiants ak ay élèves di xeexal seen réew kon Cheikh Yérim yaakaar naa ne boo demee bay heure bi nga fi nga toll nii ak at yi nga am parce que ñun dootuñu ay xale nga war a taxaw ci ñiy defar réew mi ndax ëllëg nga mën a am woy yu baax yow Cheikh Yérim Seck nga war a taxaw yow mu am un jeune qui s'appelle Ousmane Sonko qui est de la même génération que nous nga xam ñoo nekkandoo université Gaston Berger jàngandoo fa amandoo fa suñuy diplôme ñun ñëpp ku ci nekk sa liggéey mu taxaw di xëccoo réew mi ñun ñëpp ñu xam ne kenn xamalu ko lenn lu ñaaw depuis que ñu nekk étudiant ba léegi yow Cheikh Yérim Seck nga waroon a taxaw ci ñi nga xam ñoo waroon taxaw di dooleel loolu
pour réew mi soppeeku pas pour sa intérêt wala sama intérêt wala sa intérêt Ousmane Sonko wala intérêt keneen parce que mu tudd Ousmane wala mu tudd Omar Gadiaga intéressé wuñu chance Ousmane la mu incarné ce changement qui est voulu par le peuple ce changement qui est voulu par les Sénégalais mais keneen ku mënoon doon ni nekk nitu dëgg dañuy taxaw ci wetam ñu xam ne ay tappalekat la ñuy taxaw jàmmaarloo ak moom yow nga bokk ci tappalekat yow Cheikh Yérim Seck alors que waroon nga bokk ci ñi nga xam ñooy defar Sénégal ngir ëllëg bu ëllëgee ñu mën laa jox woy wu baax nga xam ne ëllëg daañ fàttaliku ñun ñëpp ku ci nekk lañ fi def say maam ku ci nekk mën a taxaw ne sama maam ba Sénégal nekkee ci telle situation lii la sama maam taxawee woon yow Cheikh Yérim Seck nga bëgg a taxawee yow ci ñiy dooleel ay tappalekat ñiy dooleel ay sàcckat ñiy dooleel ay régime yoo xam ñi nga yàq réew mi depuis 1960 yow Cheikh Yérim Seck c'est pas digne et c'est pas sérieux je suis désolé mais vraiment Cheikh Yérim ça vole trop bas